asalaamaaleykum ami internet Yeumbeul TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu ñëwoon ak tey indi suñu xalaat ci li nga xamante ni moom mooy di xew fële assemblée. li ma ci njëkk a wax rek mooy que ni nañu respecter nit ñi li nga xamante ni moom mooy seen ngëm-ngëm du ay fo ku nekk nañ ko respecter li nga xamante ni moom la gëm. bi ci topp mooy war ngeen a bàyyi xel bu baax a baax que ni assemblée ba sénégalais yóbbuñu leen fa pour ngeen di débat yenn débat inutile yi nga xamante ni amul benn njariñ lañ leen fa yóbbu pour ngeen liggéeyal Sénégal. question bi ñëpp di poser nag mooy que ni góoru yeew yi nee nañ waa Bennoo dañoo ngemb seeni jigéen andi leen di leen joueloo sale boulot pour ñu leen di saaga di leen xas wala ñu leen di wax yenn propos yi nga xamante ni suñ ko déggee dañuy tàggu ak seen sago ba dinañ def loo xamante ni sax bëgguñu ko woon def. mooy li nga xamante ni tey foofu lañ toll. léegi nag may laaj jigéenu yeew yi ñoom anañu ak lan lañ jariñ ñi nga xamante ni ñoom ñooy seeni góor. comme que jigéen ñee dañoo taxaw ñëw taxaw fi nga xamante ni seeni góor ñoom ñoo fa waroon a taxaw ñu ñëw taxaw jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy góoru waa yeewi askan wi yéen waa jigéen waa yeewi askan wi yéen a waroon a taxaw ba dëgër ñëw tamit taxaw seen diggante balaa genn di yegg ci góor ñi jaar seen kaw ba pare. li jigéen mën a faj ci moroomu jigéenam waru cee xaar góor. mais yéen amaloo leen benn njariñ seen góor ñi foofu amaloo leen benn njariñ da ngeen di toog di jaay assemblée de rupture dëgg la loolu lañ soxla mais nag olof njaay nee na lu ëpp tuuru jël leen seeni responsabilité te ngeen jàppale seen góor ñi. bu dee xuloo ak xeex jigéen a ko féetewoo ngeen écarté ci góor ñi te ngeen xulool seen bopp xeexal seen bopp faj li ngeen war a faj. mais du ngeen toog rek ñee naan waa yeew yi waa Bennoo yi dañoo ngemb seen jigéen ñi pour ñu ñëw ñu attaqué ñu te yéen seeni jigéen toog na yàcc na yasar seeni jigéen ngeen war a waxal ñoom ñoo leen jàppalewuñ leen benn yoon. fi may tëjee nag mooy jigéen ñi lañ delloo seen xel. tey bu ñu demee Sénégal li ñu xamee woon ngor jom fulla fayda ak dignité gu mat sëkk. tey bu ñu demee ba Sénégal nekk dëkk boo xamante ni ku bëgg a jouer sa benn sale boulot wala nga bëgg a teg sa benn deal boo xamante ni pour yow la jigéen ngay utiliser jigéen moom moo koy def. ñun Sénégal bi ñu xamoon wàcc nañ ko te jigéen nag moom yàlla moom moo ko teral moom mu war a teral boppam xam moom mooy kan. delloo si leen seen xel yi jël seeni responsabilité xam ni jigéen moom moo war a jël ay responsabilité ba jàppale sax ki nga xamante ni moom moo nekk góor. mais jigéen buy ànd ak góor te jëlul benn responsabilité moom mooy sànk ku góor gi moom moo koy sànk. ñu ngi leen di ñaan ngeen revenir à la région yéen assemblée bi yéen ñëpp ngeen booloo doon benn mën a liggéeyal loo xamante ni dina jariñ Sénégal moo ëpp solo. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon.